أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaar di ñaan yàlla mi dara tawut mu defal ñu jàmm dafa leen ko ci barke alxuraanul karim ñu leeralal leen tuuti ci yenn ci tabian yi nga xam ne jot na fi ruus jéggulu li nga xam ne fan yu bari duñu ci ñëw jamono ji mu tëdde noonu rawatina ak léeg-léeg nag xëy na yu kenn dul mën a wax rek waaye lu mën a xew moom dañuy jël rek yenn tur yi nga xam ne yàgg na fi ñu njëkke rek Jibi Ba. alhamdulilah soo jëlee ki nga xam ne moo di Jibi Ba moom tur tabex bi mu am dafa nekk hawaayu c'est-à-dire ngelaw, étoile bi nag nekk zoxratu moom moo nekk tabexam nekk nag première position ci seen tabexa doon ngelaw. Bu ko defee moom étoile mën na nekk ku fës ak yee ci aju yëpp, waaye lu mën a xew rek su fekkee saraxe tàndarma baax na ci moom. su fekkee saraxe alxuraanul karim c'est-à-dire jënd alxuraan jox ko ay taalibe baax na. su fekkee jënd ay dàll tamit aussi saraxe ko baax na. su fekkee jënd ay picc bàyyi ko mu naaw wala pitax wala ginaar mu saraxe ko aussi yooyu yëpp baax na. donc kon moom Jibi Ba mbiram a ngi noonu. léegi nag li ci des mooy étoile am moo xam ne dimanche 8h lay génn. bu demee dafay dellu si incha allahu taala bu soobee yàlla 3h. moo xam ne saa yu génnee nag 1h de temps la fiy def, c'est-à-dire 1h de temps bi mën na manqué ay quelques minutes, mën na manqué léeg-léeg mën na manqué daal, mais nag pour nga bañ a kii ñu ne la 1h de temps la fiy def. donc lundi bi tamit aussi étoile am bi day génn 12h benn yoon boobu rek lay génn. mardi incha allahu taala 9h lay génn. bu demee mu ngi dellu 16h. mercredi day génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. jeudi moo ngi génn bu soobee yàlla mi dara tawut de 10h. bu demee day dellu si 17h. vendredi comme moo aaye moo tax mën na doon bis bu doon ci moom neex ci moom 7h lay génn. bu demee mu ngi dellu si 14h. samedi 11h lay génn. bu demee day dellu si 18h. donc moo ngi noonu Jibi Ba. donc boo si jugee da ngay ñëw ci jàll ci Fatou Ba. donc Fatou Ba noonu la def Fatou Ba 90. d'accord Fatou Ba tabian bi mu am moom dafa nekk naar yu maanaam safara, c'est-à-dire safara la. étoile am nekk mustari, nekk nag moom 5e position la ñi seen tabian doon safara. donc moom mbiram xaw naa diggu doomu donte léeg-léeg mu xaw a tàng tuuti, waaye lu mën a xew rek mu fonk saraxe sondel baax na. mu fonk aussi saraxe laaxu araw, mooy laaxu araw xëy na xam nga ko. loolu aussi baax na ci moom, dina ko permettre wërsëg bi gën a ubbeeku, dina gën a yombal lu bari. aussi bu fonkee saraxe mbiskit tamit baax na. yëpp daal bu mu ci fonk baax na. léeg-léeg tamit mu togg lu mel ni ceebu yàpp, loolu tamit aussi ba tey baax na. li ci dolleeku rek moo xam ne étoile am boobu di mustari dimanche 12h benn yoon boobu rek lay génn. lundi 9h lay génn. après 9h 16h lay dellu si. mardi 1h benn yoon boobu lay génn. mercredi day génn 10h. bu demee day dellu si 17h. donc jeudi 7h lay génn. bu demee mu ngi dellu si 14h. vendredi incha allah bu soobee yàlla mi dara tawut 11h lay génn. bu demee day dellu si 18h. samedi 8h lay génn. bu demee day dellu si 3h étoile am. donc moo xam moom Fatou Ba moom ne étoile am bi di comme jeudi lay ay, moo tax jeudi moom lu bari lu mu ci tàmbale yàlla mën na ci def barke bu baax a baax. te jeudi mun nay doon souvent bis boo xam ne dina xaw a soulager wu tuuti par rapport ak stress yu demee noonu. rawatina nag mu fonk sarax yi nga xam ne jot nañ ko wax. waaye lu mën a xew rek kon mun nañoo yem ci ñaari ñooñ foofu. bu ko defee dañuy jàll ci Mouhamadou Rasoul Guèye. donc moom tabian bi naar yu la Mouhamadou Rasoul Guèye, waaye nag étoile bi dafa nekk Mariix. donc moom 6e position la ci ñi seen tabian doon safara. moom 6e position la taxawee, waaye nag étoile bi dafa doon lëndëm. donc moo tax mbir yi souvent mën na xaw a jafe, mën na dëgër, mais nag jàpp naa ne bu découragé wut mën na ci génn incha allahu taala bu soobee yàlla. certes léeg-léeg mu dëgër, waaye nag lu mën a xew na fonk sarax, que soit muy mburu baax na lool sax. rawatina nag bu jëlee limu 92
muy génn ay miisu mburu lu toll noonu, wala mu jënd ay mburu boog dagg ko ba mot nombre 92 loolu baax na. aussi bu jëlee mbiskit nombre 92 wala mu compter ko ba doom yi mot 92 baax na. su fekkente ne tamit bu àndeek dogal yàlla mën na jël aussi chiffre 14 te mooy wahaabu tur yàlla mi ñuy wax wahaabu mooy kii maye. donc ba tey mu jël chiffre boobu di saraxe mburu lu toll noonu wala mbiskit lu toll noonu baax na. ba tey bu jëlee 18 tur yàlla bi ñuy wax xayu lay tombeel. waaw xayu mooy 18 mooy ki nga xam ne mooy dundal. donc ba tey bu jëlee 18 boobu di ci génn mburu wala mbiskit lu toll noonu baax na. ba tey tamit buy togg ceebu yàpp aussi di ko saraxe baax na. mais nag xam naa lu mën a dolli ci istixfaar mooy jéggalu yàlla loolu baax na. taxul nag ñu wax ne day def lu neexut yàlla am déet, waaye daal xam naa bu ko doon def dina ko arranger lu baree bari. nga boole ci nag xam ne étoile am moom Mouhamed Rassoul Guèye moom incha allah bu soobee yàlla dimanche day génn. bu soobee yàlla mi dara tawut dimanche 1h lay génn, benn yoon boobu lay génn. lundi 10h lay génn, après 10h 17h lay del si. mardi mu ngi génn incha allah bu soobee yàlla 7h bu demee dafay dellu si 14h. mercredi incha allah 11h lay génn, bu demee 18h lay dellu si. jeudi 8h lay génn, bu demee mu ngi dellu si 3h. mardi 12h déedéet vendredi laa bëgg a wax de vendredi 12h lay génn. samedi bi incha allah 9h lay génn, bu demee dafay dellu si 16h incha allahu taala. ngeen jéggal ma njumte boobu. bu ko defee Mouhamed Rassoul Guèye boo jógee yaa ngi ñëw ci Fatou Kiné Guèye 90 45 20 10 yaa ngi ñëw ci waalam dafa nekk mustari. étoilam xawma tabi'am safara la waaye étoilam dafa nekk mustari, nekk aussi 5e position ñi seen tabi'a doon safara mu xamee ko noonu. donc moom salaatu li ñu tuddee salaatu ala nabi déedéet subhanallah li ñu tuddee salaatul fatihi laa bëgg wax mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima uxliqa. loolu bu koy def lu bari donc loolu baax na ci moom lool sax yàlla xam na ko. mais aussi bu ci boolee di def xasbunallah wa nihmal wakilu baax na ci moom. loolu dina ko dimbali ci yu baree bari par rapport ak làmmiñ yeeg yu demee noonu, ndax mel na ni sonal na ko. waaye lu mën a xew rek sarax yi moom su fekkee mën na def nàkk léeg-léeg bisu alxames baax na, c'est-à-dire nàkk dugg wala nàkk ceeb, surtout nàkk ceeb baax na. incha allahu taala bu soobee yàlla sondel bi baax na ci moom. mburu boo xam ne dañ ci diw pas mburu kese mais c'est-à-dire mburu boo xam ne dañ ci diw li ñuy diw ci mburu yëpp rek ba mu des peut-être beurre wala chocolat maanaam yi nga xam ne dañ koy togg ci cin, moo xam que soit mu nekk omelette wala xeetu nen yuñ baaxal ak yëpp. loolu aussi baax na bu ko dee booleeg mburu di ko saraxe. bu dee togg laax tamit, mais bu dee laax la choisir da ngay def soit benn bool wala ñetti bool wala juróom-ñaari bool wala 9 bool. mooy xëy na chiffre impair dina ko arranger loolu par rapport ak situation dund bi ni mel mu xamee ko noonu. mais lu mën a xew rek daal xam naa ne yàlla mën na ko defal bayre tey nit ku amee kàddu la wax dëgg yàlla, waaye nag cat moo koy sonal ak trahison xaw suñ ko mënee tudde noonu. waaye lu mën a xew daal na fonk sarax yooyu te ñu yem si foofu sax daal di wax rek ne étoile bi dimanche 12h benn yoon boobu lay génn. mardi 9h lay génn, bu demee 16h lay dellu si. mercredi incha allah 1h lay génn benn yoon boobu. mardi 1h benn yoon boobu lay génn. mercredi 10h lay génn, bu demee day dellu si 17h. jeudi 7h lay génn, bu demee dafay dellu si 14h. vendredi bi incha allah mu ngi génn bu soobee yàlla de. vendredi bi incha allah 11h lay génn, bu demee 18h lay dellu si. samedi mu ngi génn. samedi mu ngi génn 8h, bu demee dafay dellu si 3h. xam naa ñu yam foofu incha allah ba beneen yoon.
taxut ñu kii ko dëgg waaye yàlla na yàlla def jàmm ak salaam bu baax ba beneen yoon incha allah.